salaamaaleykum mbokki Darou Manane TV ñu ngi leen di ziar baax a baax fi ñu leen baaxoo nuyoo ci émission Nay Leer tey jii nag ñu ñëw Touba Ndamatou na ma waxtaan ak Mame Dame Lo responsable ci biir parti Pastef waaye it nekk ndaw nekk tamit ndaw ñi nga xamante ni référence lañu ci biir dëkk bi bu ñu xoolee ci préélectoral bi mu liggéey ci liggéey bu am solo waaye liggéey boobu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom ginnaaw bu ñu ko bàyyee rek mu nuyoo kon Mame Dame ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen di wax ne dal leen ak jàmm fii ci kër gi. di kontaan ci yéen tamit ci tey vraiment dalal bi ngeen ma dalal. muy lu rafet. loo xamante ne ni lu am solo la lu kawe la sama xol tamit. ndax fekk si gi ngeen ma fekk si. vraiment tey mu mel ni daal man jox ngeen ma cër boo xam ne sax man yaakaar naa ne wax di yàlla àgguma foofu. donc kon loolu yéen dama leen ciy remercier donc di ñaan site internet bii ngeen xam ne moom ngeen yor. mu bokk ci Darou Manane TV mu bokk ci site yi nga xam ne li ëpp ci sénégalais yi bokk moom la ñuy déglu. ndax man dama leen di suivre vraiment ngeen def émission yu am solo muy seen émission bii nii dama koy suivre ku ngeen fi dalal dama koy déglu vraiment. ngeen bokk ci ñi nga xam ne daal lu am solo la ñuy def waaw muy presse bokk ci organe de presse yoo xam ne tey mën naa ne ku ñu respecté la fii ci dëkk bi ndax franchement daal ñu ngi leen di gis ngeen di def liggéey bu am solo bu mucc ayib. kon dañ leen di ñaanal rek fi ngeen bëgg yàlla yeggale fa kër gi mu dem ba nekk kër gu yaatu goo xam ne. da ngeen di am journal am télé bu mag. am rajo am lépp man moom laa leen di ñaanal quoi. journal quotidien boo xam ne chaque jour ngeen génne. bu la neexee itam ngeen maa ngi leen di ñaanal aussi yàlla dem ba defal leen ngeen am journal hebdomadaire boo xam ne chaque semaine dañ ciy def actualité Touba ndax Touba dafa bokk ci dëkk yi gën a mag li fi xew dafa bëri. parce que fu ñuy wax deuxième ville du Sénégal moom foofa presse bu fa nekk. yàllaay dogal chaque semaine da nga am loo wax ci foofa. ndax jëmmi dëkk bi ak daywaay bi moo leen ko may. kon loolu moom man maa leen koy ñaanal ndax dama gis seen liggéey. waaw te ni ma gisee ngeen koy liggéey bu rafet moo tax ma leen di ñaanal kër gi lu mu yokk rek doyul yàlla na ko yàlla doog def yàggal leen fi yokk seen mën-mën ci kàttanu borom Touba. amiin di jiital nag ci nuyu bi Serigne Cheikh Mountakha Mbacké Bachir. bi nga xam ne mooy xalifu général kullu murit yàlla yàggal ko fi aussi. ci at lii nga xam ne moom la mbébét ci liggéeyal ko maamam ci dëkkam bu sell bi yàlla matale ko. ci barke Xaadimu Rasuul mi ñu bokk. allahumma amin mu mel ni mun dugg see bu ñu ko déggee rek xam ne émission bi dana wuyu turam tey muy Nay Leer. lu bëree bëri dina leer ndax it ni mu temporiser débat bi. kon Mame Dame dañuy daal di tàbbi rek ci biir liggéey bi ñu gis ne préélectoral bi doon ngeen dem ci ay quartiers yu différents duñ ko lim mais nag liggéey bi ngeen ci liggéey lépp. lan moo waroon a nekk seen wàccaay ni ngeen duggee ci élection yi moo nekkoon seen programme. waaw xam nga Pastef. wax dëgg yàlla ñëpp gis nañ ko muy liggéey bu am solo. ci département bu Mbacké. surtout nag au niveau de la commune de Touba. parce que 69 cellules. du ay caaxaan. 69 cellules yëpp ci biir Touba. du ay caaxaan. Touba rek laa la wax. parce que des na yeneen yoo xamante ne ni ay ngaaboo yooyu après naa ci ñëw mais liñ samp biir Touba rek laa lay wax. amul benn quartier ci Touba bu nu épargné fu nekk dugg nañ fa samp nañ fa cellule. di def aussi ay journée de massification yu am solo yoo xam ne dañuy def vente de carte membre. pour xooli partisans yi ak sympathisants yi nga xam ne dañu bëgg président Ousmane Sonko. loolu ñu mën cee compter 6000 et quelques yu ñu jaay ci ay carte membre fii. chaque jour dañuy dem ci marché yi nit ñi di wane seenu cofeel ci bëgg président Ousmane Sonko parce que yaakaar naa ñun rek ñoo fi parti politique boo xam ne da ngay yor sa carte membre nit ñi wër la loolu gis nañ ko image yaa ngi fi il est toujours disponible sur YouTube boo demee fekk ko fa. chaque jour li Pastef Touba di liggéey lépp. bi bu set ñu koy gis ci réseaux sociaux yi di ko gis kon loolu du la may inventé. yaakaar naa ñëpp mën nañ ma ci jël témoin. mu wane ne rek ay nit ñu am jom nit ñu bëgg seen réew. nit ñu am engagement ñoom ñoo ci nekk. moo waral liggéey boobu noonu. ci Pastef Touba. ndaxte ñun dafa am loo xam ne politique bi ñu ciy dugg dafa am lu ñu ci duggee dañ ci dugg ak engagement boo xamante ne nii dafa am loo xam ne dañ ko daawul gis ci Sénégal. muy politicienne lañ fi xamoon. léegi ñu dem ba ci biir ñu gis benn leader boo xam ne. indi na benn projet teg ko. ñu xool projet bi lépp di njariñul Sénégal. ñu koy wax président Ousmane Sonko.
ñun ñi nga xam ne ay xale lañ dëkk ci dëkk bi te xam lu bari ci réew mi xam tamit àdduna ni muy doxee ndax tey boo demee ci yenn réew yu bari départ nañ bu yàgg te Sénégal mënagul sol ay dàllam dama ciy cité réew bu mel ni Rwanda en 1994 dañu def guerre civile entre les Hutus et Tutsis ñaari xeet mu am 800 000 morts Paul Kagame nekkoon chef de guerre bi yëf yi jàllee ñu élire ko mu nekk président démb yaa ngi gis ñu wane ni Rwanda Afrique réew mi njëkk a liggéey téléphone portable ci Afrique mooy Rwanda lan moo leen ko teg ñu gëm seen bopp te Paul Kagame bi mu ñëw dafa indi ay programme gën a dooleel secteur informel bi contribuer ci wàllu set gi. voilà set gi moom la njëkk a def parce que dafa ne nit bu civilisé wul parce que li tubaab di wax l'esprit saint dans son corps saint maanaam xel mu sell ci yaram mu sell voilà léegi moom la loolu la doxal ba dëkk ba set moom président muy joxe un bon exemple bu ñu ko xëyee mu gis ratoom bu ñu xëyee gis ko mu yor ratoom nekk ci dëkk bi waaye lu nit ñàkk jom boo xeeloo gisee sa président sol blouson di rato nga war a xam ne man kat naa roy ci kii loolu xel la mu doxe kook askan wi ba Rwanda mooy le pays le plus propre fii ci Afrique ban ca jógee mu ne nañ xool nu ñuy suqalee suñu réew ci wàllu économie mu dooleel secteurs yi nga xamante ne ni doomu réew mi ñoo ko moom ni mu ko dooleele mooy képp koo xam ne jàngi woon nga ba am xam-xam pour ubbi benn entreprise boobu ngay ubbi da lay woo nga ñëw mooy la yow lan mooy sa xam-xam nga ne man de bëgg naa ci wàllu industrie bu ngeen ma defee lii dinaa def usine meew wala lii ak lale kenn man dinaa produire ay ginaar wala lenn mu ne la mais wér na nga ne ko waaw mu ne la baax na gouvernement bi dina participer 60%. yow nga participer 40%. noonu la ko doxalee ba pare ne la balaa ngeen a jël kenn da ngeen di jël doomu réew mi aussi mu ne leen parité lay doxee. boo jëlee benn góor da nga jël benn jigéen. parce que xam nañ ne kenn mënul dem te boole woo ci jigéen ñi. noonu la ko doxalee di ko doxalee ba tey Rwanda gëm seen bopp ba pare ñu génn ci langue française dem ci anglais. parce que xam na ne l'Afrique francophonie benn réew doxu fi. l'Afrique francophonie moom mënoo ma wax ne la benn réew dem na depuis ñu nekk ci colonialisme fii ci tubaab yi. depuis 1960 amul réew moo xamante ne ni ci Afrique francophonie nga bokk muy ñi nga xam ne France moo leen colonisé ñu dem seen yoon amul. est-ce que xam nga ne France tey boo fa demee 56% ci seen électricité Afrique moo koy doxal muy Areva bi nekk fee Niger. Iran ñoom fa la am te France ku ne xam na ne énergie nucléaire la ñuy doxalee seen courant. après li ci des énergie renouvelable mooy yi ngelaw liy doxal ak yooyu. mais 56% ci France Afrique nga koy doxal waaye mais ca désert gi nga xam ne moo ko jox courant dafay coupé. ñi ko jox courant. ñi koy jox courant. ba mën a am ak courant. waaw ba du fa dara ñi ko jox moom mënuñoo am. ñoom mënuñu am courant toujours courant dafay coupé. muy lu doy waar. muy lu doy waar loo xamante ne nii wóor na la ne tubaab yi nax gi ñu yàgg nax africain yi ba tey jóguñu ca mais Kagame loolu la xam. moo tax mu jóge ci kon Kagame da nga ko bëgg a comparer ak seen leader. waaw Ousmane Sonko. waaw ndax dafa mel ni kon da ngaa bëgg ne doxalin bii di doxalin bi gën. ndax yaa ngi mel ni dindi nga tubaab dindi anglais yi. waaye ban doxalin nga ko mën a méngaleeg seen njiit depuis ci xar kanam bi mu wane. Ousmane Sonko. parce que daf bu ñu dégloo discours am yépp ci yi muy joxe. mooy fi Rwanda jaar ba dem. parce que li muy wax mooy nañ gëm suñu bopp. nañu dooleel mbay mi. am na sax lu mu tuddee vacances agricoles patriotiques. ñun ñu am ci benn tool fii. te ñu ci bëri ren bayu leen kànja. non ren bayuñu kànja dañoo bay gerte gu bëri la ñu bay am na sax ñu bay kànja ñun ñoo bayul kànja mais am nañu su mbokki patriotes yi nekk Diourbel ak yi nekk Yène ñooñu am nañu ci bay kànja parce que ren dañoo généraliser dañoo bay lépp. kon système boobu mooy système rwandais. mooy système rwandais. te Rwanda ñun est-ce que xam nga ne suuf si ñu am amuñu ko est-ce que xam nga ne Rwanda mooy réew mi yëpp ay montagnes ci Afrique te pourtant dem nañ ci dugg nañ ci autosuffisance alimentaire te ñun suuf su taali la ñu am. dama jekku moom seen biir ci li ñuy bay. ci li ñuy bay ba pare tamit seen société yi nga xam ne secteur informel bi la ñu dooleel leen. ba nga xam ne li ñuy liggéey day desaat ci biir réew mi. loolu moo yokk seen économie. par rapport ak ñun boo xoolee ci Sénégal tey ci wàllu économie boo demee ci hydrocarbure. Total moo fa nekk
boo demee ci télécommunication Orange moo fa nekk. boo demee port yenn sociétés yi gën a mag yi nga xam ne ñooy wàccee ceeb yeeg yooyu français yi ñoom ñoo ko fa def. tey boo demee Sabodala société français moo fa nekk di gas or beeg yooyu. voilà léegi loolu boo ko xoolee moo tax saa bu ñu annoncé ne Sénégal am na taux de croissance jóge nañ ci 7 virgule nangam yokk nañ ci 2% nangam bi fi président Macky Sall ñëwee croissance boobu sénégalais yi duñ ko mën a yëg seen bopp xam nga lu ko waral. mooy kani lépp li ñuy am ci alal day génn réew mi di dem. loolu doxalul am réew boo xoolee nag président Ousmane Sonko programme bi mu am mooy lépp lu Sénégal moom. parce que toujours ñu bari dañuy defee ne président Ousmane Sonko day xeex France naan France dégage nañ génn non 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 partenariat gagnant-gagnant. partenariat gagnant-gagnant mooy que ni bu ñu liggéeyee man li ma yellool naa ko ci am. parce que tey boo xoolee Sénégal suñu pétrole bii fi génn Sénégal 10% la ci am maanaam 5000 boo génnee Sénégal téeméer la ci am. te pourtant société étranger bi ko gagné. te pourtant boo xoolee Total moom mi gagné marché bi moom moo nekkoon 3e ci marché bi gën ci néew la xaalis. Cosmos moo ko jiitu woon BP moo ko jiitu woon. par exemple kii ne fay naa 3000 yow nga ne fay naa 4500 kii ne fay naa 6000 ñu dem jox ko ki fay 3000 loolu bëgg sa réew la loolu yaa ngi xool intérêt Sénégal. xanaa ki def loolu daa am lu jëm ci moom lu bokkut a jëm ci keesu réew mi. peut-être parce que ñu ngi ciy tudd Alioune Sall bi nga xamante ne nii société bi nga xamante ne nii moom la jël jaay ko. ñi nga xamante ne nii ñoo doon yëngu ci pétrole bi. ñiy saytu loolu xam nañu ne société bi il n'est pas capable pour gérer loolu. mais dañ ko signature bi rek la soxla woon pour que moom mu dem jaay ko. gaz bu toll noonu. tey nga xam ne tubaab bi nee nañu d'ici 50 ans pétrole day disparaître dootu baree ci àdduna bi. lu mel noonu nga am ko mu leer na nit ñi dañ koy daw wuti. mu feeñ sa réew nga saax-saaxee ko. bul fàtte ne Thierno Alassane Sall loolu loo ko démissionné loo woon. signé loo ko loo xam ne du intérêt Sénégal. moo démissionné la woon Thierno Alassane Sall ba pare ñoom ñu ñëw naan dañ koo dàq Thierno Alassane Sall indi na ci ay leeral yu am solo. donc pour wax la ne la rek ñii nga xam ne ñoom ñoo yor suñu réew. bëgguñu askan wi xooluñu njariñu askan wi li nga xam ne moo fi am ci wàllu pauvreté ndax Sénégal bu ñu demee ba di ko classé 25e pays le plus pauvre. xam nga ne jaaduwul. ci réew moo xam ne ba muy am école yeneen réew yi amuñu école du chef bii di école fédère bu bee bañ fay jël doomu buur yi di leen fi jàngal booba yeneen réew yi xamuñu luy école. waaye mel na ni Mali jiitu woon nañ ndax fédération du Mali lañu doon wax xaw ma ay. fédération du Mali. kon dafa mel ni kon booba sax Mali moo ñu jiite woon n'est-ce pas. waaw non non boobu dans les années 60 Sénégal dafa am lu ñu 58 Senghor dafa ñëw fii. am lu mu signé moom Modibo Keïta ñoom Mamadou Dia ñu waxtaan ba juboo ci fédération du Mali Sénégal ak Mali nekk benn réew. am na benn général bu fi nekkoon ñu ko général Fall boobu moo nekkoon chef d'état-major des forces armées sénégalais. ñu wax ba juboo De Gaulle ñëw fi ne leen accepté naa leen fédération bi. mais fédération bi janvier la mai mu tas. parce que li ko waral mooy Mali ñoom ak dañ ne woon. ñu ci bari dañ ne woon parce que Côte d'Ivoire ci la bokkoon beneen la boobu ñoom dañoo teel a génn. andi jël ko fi bu waay Côte d'Ivoire mi ngi ci woon. beneen mi ngi ci woon mu doonoon actuel mu doonoon Cotonou xam nga. kii bene mënoon a Dahomey jamono jooju mi ngi ci woon mais ñoom dañoo ak Haute-Volta Burkina Faso mais ñoom bu Haute-Volta la tuddoon jamono boobu Burkina Faso mais ñoom après dañoo ànd ak effet bu wàññi teel a bàyyi. waaye Sénégal raw leen fi ñu toll nii. waaw mais xam nga fédération du Mali boobu li tax mu tas mooy Mamadou Dia moo nekkoon vice président. Senghor nekk président de l'Assemblée de fédération. non Mamadou Dia moo nekkoon vice président moom kii Modibo Keïta nekk président moo ko jiite woon mais booba nag daf ko jiite woon par intérim ñu war a def ay élections. ñu ci bari na léegi ñun xamuñu Senghor parce que Senghor moom xeet bi mu bokk bariwuñ Sénégal loolu séeréer la wolof yee ko fa ëpp te aussi moom du musulman te musulman yi ñoo ëpp Sénégal donc loolu bokk na ci leen boole léegi nag ki nga xam ne moom mooy Mamadou Dia ne noonu moom Senghor la jàppale pour mu jiite ko ñoom ñu ne ñoom Lamine Gueye lañ soxla Lamine Koura Gueye bi dëkkoon Kaolack nekk premier président assemblée nationale. loolu moo tas fédération bi ci xëccoo yooyu noonu moo tas fédération bi. ba amoon ay coow parce que gendarme yi dañ fi ñëwoon. Basse Bakel ne ñoom ñooy sécurité affaires yi ñu ne Sénégal crédibilité am da koy ñàkk.
parce que waruñu yebal gendarme Mali yi ñu ñëw war koo gérer élection yeeg yooyu loolu yooyu ci lañ nekkoon ba affaire bi tas quoi. kon mu mel ni yéen a ngi bàyyi xel li nga recettes yi génn di dem ci tubaab yi. mu mel ni yaa ngi koy xaw a méngaleeg Kagame ci wàllum mbay ak lu mel noonu. mu mel ni Casamance sa leader fa la fekk baax. mu mel ni dañoo jàpp ne bu Casamance bu ñu xamee la fa ne. ak ñu jëm ko exploité. mu mën a yor réew mi. ban programme ngeen ci am ndax yéen a ngi tàmbalee ci mbayum kànja dafa mel ni da ngeen a bëgg a delloo nit ñi ci lekkum kànjaam kase. non xam nga kànja gi moom daaw la woon ngeen gis noonu. ñu béy ko mu béy yaa ngi naan gerte waaw mais daaw tamit gars yi xanaa dañoo neex ñu génne kànja rek mais lépp lañ bay de. waaw tool yi yaatu woon na trop Casamance xanaa gisu leen tool bi Ousmane yoroon nag yéen di gas foofu ñi bay fa ceeb sax ñun ñu bay fa ceeb ba dem risaatool gi tamit liñ fa génne ci ceeb daaw kenn xamul nu mu toll. xanaa li ngeen bayoon da ngeen ko récolté wut ndax. non si récolté nañ ko dafa mi ngi dem ci. récolté nañ ko 9400. waaw parce que affaire yi moom yokku na waaw xam nga affaire yi moom yokku na comme ñoom ñi ngi layee Covid beeg économie bi confinement beeg ñoom seen ca bitim réew la méttee. loolu la ñu layee ba yokk affaire yëpp bul wax ci ceeb rek mais léppal kay neel daara de première nécessité rek kay lépp a yokk du ceeb kese meew sax garab yoo sax ñu yokk nañ ko loolu kay lépp lañ yokk. ak jimbo sax waaw jimbo kay bu ñu demee ba muy jar ay 25 jar 50 francs lan nga jàpp ne moo waral yokkute googu. waaw yokkute gi mooy yorin wu bon. jëmale ko ci commerçant yi war a. waaw parce que ñoom nee nañ ci affaire Covid bi ñu génn et puis Macky Sall dafa yokk port bi. léegi conteneur yi doon ñëw conteneur bu doon fay 5 millions léegi yaa ngi fay 10 millions képp ku fi dugal bato ceeb yokkal nañ la presque 40%. ñoom itam duñ jënd di perte. gouvernement bi moo waroon dimbale askan bi teggi taxe yi mu teg ci ñoom ñooñu tamit mën ko teggil askan bi. mais boo demee jënd sa ceeb ba pare ñu tegal taxe yoo xam ne boo ko jaayee kilo bi bu daan jar 500 francs tey boo ko jaayee 500 da ngay perte. loolu mais mënoo lu dul yokk ñoom defuñu dara gouvernement bi moo yërëmul askan bi. parce que ci ñoom la parce que boo bëggee sa askan boo leen bëggee dimbale da ngay fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy ay opérateur économique ak yooyu di jëlee ay ceeb di ko indi ci Sénégal da ngay fexe ba ñooñu nga dimbale leen di leen ko yombalal ni ñu koy dugale ci réew mi mais soo ko jafeelee amul kenn koo xamante ne ni tey dana mën a fexe ba jot ci loola soit dañuy wuti xaalis bari ndax danaan dañ koy yokk loolu moo ñu sonal. mucc lu ñuy sonal waaye dafa mel fi ne nit ñaa ngi dund coono wala ñenn ci parti patriote bi ñi ngi dund coono. ngir yéen a ngi ci liggéeyu campagne bi ni nga waxee 64 ay cellules yi ngeen monté. le monté cellule mooy def ay VAD dem ci terrain bi. loolu lépp ngeen liggéey ko waaye mu mel ni local yi président Sonko bàyyiwu leen xel wa ilaa tey yéen a tànn kon candidat bi muy sëñ Fallou mu jiite lii di coalition Yewwi Askan Wi. lan moo motivé loolu lu waral seen taxawaay boobu ci coalition boobu. waaw xam nga coalition bi maanaam li ko waral ak candidature sëñ Fallou. dama ne woon sax loolu fa ma ko war a waxee jotul mais dinaa ci leeral tuuti parce que ñun dafa am loo xam dañ koo liggéey ci biir dëkk bi. man ma liggéey ko ci commune bu Dala Ngaabu. ndax sama papa Serigne Cheikh Lo Ngaabu moo leen fa defal courant. indil leen fa ran ñu bari tamit di ay taalibeem ci dëkk boobu ma dem fa defa massification bu am solo ñu bokk tamit ceddo ga ñoom man laa sama yaay dëkk te ku ne xam na ne laa ñoom ñoo daggaloon maam Maara Mbàkke Bawal Amari Ngoone Ndeela moom moo joxe woon ordre ñu daggal ko foofu mu nekk benn famille boo xam ne moom moo tas ci diggante Ngaabu Duy Sangu Dagga Daaruloo dëkk yooyu noonu ba ma fa demee ñu bokk benn famille ñu ne ma yow suñu deret nga suñu sëriñ nga lépp loo fi bëgg dañ la ciy jàppale. donc ñu ne laal yow foo joxoñ foofu lañ dem. joxoñ foofu ma ne leen ñun am nañ benn candidat. ci conseil départemental man nag soxlawuma dara. fexe leen ba buñ ca yeggee ngeen jàppale suñu candidat boobu. ñu ne ñu amul benn problème yow moom wax ñu li nga bëgg rek. loolu lépp ñu liggéey ko ci biir ak li ñu samp lépp mais ñu dem ba ca biir. bi ñuy def investiture yi ñu indi benn candidat boo xam ne ñun xamuñu ko. sëñ Fallou. muy président sortant ngeen xamul leen ko. wala ci doxalinam ngeen xamul wala lan la. non xamuñu ko bu ñu la ko waxee mooy. xam nañ ne mooy nekk président conseil départemental. mais xamul waa parti bi. amul koo ci wax ne ko xam nga ko mu ne la déedéet. activité bu parti bi mos a def mosuñ ko ci gis. cellules yi ñu samp yëpp amul bu ñu mës a gis sëñ Fallou ba bi ñu inauguré suñu permanence invité nañ ñëpp sëñ Fallou gisuñu ko. invité wu leen ko.
ah mën na am parce que man nu wax lu ma leerul. peut-être am na ñi doon wax man yoruma woon wàllu invitation yi. wàllu organisation laa yoroon. mën na am tamit ñooñu invité ndax man du ma wax lu ma xam. invité wu leen ko moo tax ñëwul. non loolu moom wóoruma loolu moom ndax du ma wax ne invité wuñ ko. kon lu war a investiture bi ndax mel na kenn ci yéen bokk na ci def démarche bi ngir sëñ Fallou nekk coordonnateur nekk seen candidat yu Yewwi Askan Wi au niveau département. mooy dégg nga ma ne kenn ci yéen. waaw dégg nañu ne moom moo démarché. kooku kan la li waral sëñ Fallou jiite moom coalition Yewwi Askan Wi. kan la ci. sëñ Cheikh Thioro dégg nañu moom moo ko loolu bi nga ko déggee yàggul barki démb la. boobu fekk na fi jàll. tey boobu fekk na coow am. parce que sëñ Cheikh Thioro ñun dañ ko porteel suñu candidature. ne moom lañ àndal. moo suñu taxaw ne man ànduma ci loolu. ñun moom lañ àndaloon pour jiital ko. yàlla dogal ñu dem ba ci biir ñu dajaloo réunion waxtaan. ki nga xam ne moom la fa Serigne Fallou yabal pour mu teewal ko fa ñu laaj ko ne ko dañ lay laaj ndax sëñ Fallou moom candidat la mu ne noonu sëñ Fallou nee na du candidat ñun tamit ñu continuer porter suñu choix ci ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro. parce que bu ñu nee ñëwoon sëñ Fallou candidat la duñ coow dañuy dem ne na ñëw fii ñu waxtaan ba xam. mais dafa ne ñu sëñ Fallou du candidat li may wax nii ñi may dégg xam nañ ko. ñu ngi ci woon ci réunion ba loolu yëpp. nekk suñu xel ne ñun kon nañu continuer suñu candidature muy Serigne Cheikh Thioro. ba benn jour bi ñu nee suba la ci minuit la ñuy arrêté affaire yi. mercredi. ñu officialiser candidature sëñ Fallou. man personnellement sëñ Cheikh moo ne ma yëguma ko. ma ne ko yëgoo ko mu ne ma noonu li ngeen ci am laa ci am. wax ko ñëpp mbooloo mépp toog li ngeen ci am laa ci am. ma ne ko kon ñun ñi ni liggéeyal teguñ ñu fenn seen yoon nekkul ci ñun parce que yow mënoo jiite Touba nekk fi coordonnateur ba pare walbatiku ñu jékki-jékki tànn nit boo xamante ni xam nañ ne coalition bi parti bi ëpp doole fii ci Touba Pastef la ci coalition bi. ñu tànn koo xam ne yow yëgoo ko kon loolu manque de considération ak manque de respect. moo waral ma continuer woon ne man d'accorduma ci candidature sëñ Fallou ndax jaarul yoon. loolu nag moom ñi nu ko mën a leeral mooy waa conférence de leaders yi nga xam ne ñoo dogal loolu su fekkee sëñ Cheikh daf ko yëgoon waxuñu dara kon kenn mënu ko génn ci coow lu am biir Touba. su fekkente ne moom yëgu ko ñële ñoo ñu yeb parce que duñ toog fii di liggéey bay bëgg a dee parce que ñun soxlawuñ benn poste man maanaam président conseil maanaam nekk ab conseil départemental sax soxla wu ko man dama ko porté woon rek ci li ma ko wax nit ñëpp massification fu nu dem dañ ko fay tàllal wane yëkkati loxoom ni kii mooy candidat bi moom lañ koy jàppale. waaw lu mel noonu nag ñun ñu def ko ba pare continuer ci fu ne ñu dem taxaw ni kii la. man xëy indil ñu keneen ndax damay demaat ci cellules yi naan leen la ma leen waxoon dafa dañ ñun kat indil nañ ñu kun xamul tu boobaa dañ naan kii sax considéré wuñ ko ci parti bi dara. loolu moo tax ñu continuer combat bi ñu nekkoon parce que ñàkk a jox cër boobu ñu ñàkk a jox cër dafa doon loo xam ne man dafa ma metti ba tey te aussi danaa leen leeral loo xam ne parce que man woo naa leen sëñ Cheikh toog ma def déclaration ne ñun ñi ngi ànd ak sëñ Cheikh Thioro booba validé guñ dara. sëñ Cheikh a ngi toog sama wet Babacar Sarr chargé de communication mi ngi toog sama wet. wax lu leer naññi lim ne sëñ Cheikh moo ngi fi toog grand parti moo ngi fi toog. suqali Sénégal moo ngi fi toog lim responsable yi bokk yee ba ñëpp xam ne combat bi kon ñun dañ koo bokk bi vidéo bi génn dañoo dagg waxu Babacar Sarr boobu jiitu woon dagg image sëñ Cheikh Thioro bàyyi ma fa man may wax comme que ñi xamul dara dañuy jàpp ne kon kii daal moo porté combat bi di waxal sëñ Cheikh Thioro mais sëñ Cheikh moom ma nga ànd ci leneen te or que moom moo ngi fi toog ci wet gi mu mel ni wax loowu la may encore may foofu ne am na journaliste yoo xam duñu ay professionnel loolu du liggéeyu journaliste lu ñu la mën di wax waroo même bu fekkee dañ la woone la daggal image yooyu waroo ko dagg muy lu ma metti nag loo xam ne diabolisé nañ ma parce que dañ naan ñi xamul dañ naan benn maam daam moo fa toog di wax te sëñ Cheikh a ngi ci wet gi toog Babacar Sarr mi yor chargé de communication mi ngi ci wet gi mais man dama nekk nit koo xam ne sama dëggu moo may rey ci lu ma mën di def parce que dama gëm sama bopp dama gëm parole su ma xasee wax dara dee moo ma ciy génne ndax comme li ma la wax léegi jëri joon dee la moo jur ki jur sama yaay mais est-ce que suñ ma waxoon ne ma Babacar Sarr mi toog yor chargé de communication bu Pastef sëñ Cheikh Thioro mi toog buñ paree dañuy dagg seen image yow kase nga nekk ca ak ñeneen ñi wax est-ce que dinaa ko def
parce que man du ma dof mais olof nee na loo yeewu mënoo fekke fan lay wuree kenn mënu ci dara damay accepté loolu mais loolu nit ñu bari dafa lënt seen biir ba defe ne ñun dañu réeru ko métti or que nii la demee léegi nag lan moo war a ñàkk a leeral candidature sëñ Fallou boobu ñu ñàkk a leeral suñu biir ñun waa Pastef ah ba tax mu indi xëccoo bi rôle boobu kan moo ko joué conférence de leader dañu war a wax ne ñu carrément ñun waxoon nañ ko kenn ci ñun na ko wax leen ko pour ñu yëg ko soit que ñu ne ñun ñoo leen waxul dara mu leer loolu dama bëgg mu leer ci bopp nit ñi kon bu ma déggee day mel ni kon ki ñu jiital direction parti bi waxuñ ko wa illaa tamit ñoom bu fekkee ne wax nañ ne nañ tànn diw wala tànn leen kenn ci yéen wala diglu war a concerté wu leen seen biir kañ jox information bi joxut ko waa exactement joxu ko waa Touba joxu leen ko nam dajaleel Pastef Touba gépp ñu toog kare bi ñu dajee suñu permanence toog daray àdduna jarulu ma fenn kenn jarulu ma ko ci ñoom du Ousmane Sonko du kenn ci ñoom parce que dafa am projet bu ma ànd ak ñoom bu projet bi jàll na Sénégal d'abord moom lañ comme ni ñuy wax États-Unis d'abord ma ne man Sénégal d'abord nañ jiite réew mi ba pare loolu moom booleeg Ousmane mais laajal ku la neex demal nga jël sa journal nga laaj ku la neex ba xam est-ce que bi ñu toogee ñun ñëpp dañu taxaw ñu posé sëñ Cheikh Soro ñu ne ko ñun de dañ lay laaj lii nii foo ko jotee mu ne man ci mbedd mi rek laa ko jote ci presse bi ni ngeen ko amee laa ko amee en tant que coordinateur mais loolu loo mën a jàpp ci mbedd mi loolu nag moo tax mu continuer combat boobu noonu di ci xeex bi loolu xewee moom xanaa moom woowut Ousmane ne ko ndax loolu man dara leeru parce que ñoom ñaar la ñuy wax ñoo koy wax ñun daal li ñu xam mooy ñun suñu coordinateur dafa war a déggee ci biir salle ba ñuy waxtaane déggewul foofu bu dara xewee war naa woo kii coordinateur am ne ko man au niveau communal au niveau départemental kat information sàngam jot nañu ko ndax loolu loo désigné la wala tey jii nan la demee ñu jox ko information boo xam ëllëg moom ngeen di doxe waaw waaye dafa mel ni kon li ngeen nekk ci local ba léegi xamagu leen yéen li ngeen nekk lan xamuñ ci dara ñun daal dañoo jiital benn candidat jiital ko fu ñu dem ne kii mooy suñu candidat sëñ Cheikh Thioro ban xëy ba ci indil ñu sëñ Fallou Mbacké sëñ Fallou Mbacké keroog bi mu ñëwee ci réunion bi nee naa la comme moom kilifa la danañ ko laaj ndax moom bëgg na wala bëggut bañ ko laajee mu ne bëgg lañ ko laajee ne ko sëñ Fallou ndax yow bañ laajee ki mu yabal ne ko sëñ Fallou dañ lay laaj yow mi mu yabal fii kon nga teewal ko fi ndax moom candidat la dañu sëñ Fallou nee na du candidat ndekete boobu sëñ Fallou ci boppam moom mairie bu Touba bi la doon lijjanti bañ ne ko dinañ ko jox mu dem ba xam ne mairie bu Touba bi mënu cee jot mu doog a wëlbatiku ne kon naa dem ci ñële ay kilifa ñoo ko doon jox waaw ñenn ci entourage sëñ Fallou waaw transféré yenn information yi am kilifa yi ko jot dem ci kilifa gi nga xamante ne moo leen yilif ñoom ñëpp mu delloo si dafa nekkoon loolu moom loolu lu leer la kon lu leer la waaye nag li am solo mooy kon yéen dafa mel ni kon bokk leen ci jeunes yi ne liste ya nga xamante yeneen département yi bu fa Yewwi Askan Wi jàllul ñoom pare nañu ngir élection du am ci département yooyu wala yow da ngaa pare rek ngir campagne al Yewwi Askan Wi au niveau département non man parewuma pour campagne al Yewwi Askan Wi parce que xam nga lu tax mooy candidature bii ñu fi teg man nekkul woon sama choix ñaareel ba dama yor deretu góor boo xamante ne ni du ma reculer ci àddina événement Ousmane Sonko yi sama sa néeg bi lañ ma fekk jàpp ma 5 heures du matin kër gii dama koo joxe woon ne leen ba ñu ma ci dara ñu naan ma police ang lay topp ak fu ne ma ne noonu man ba ñu ma ci dara ndax projet bii buñ ko pertee Sénégal ñun ñëppay dee kon nag bu naree jàpp Ousmane bala ñoo jàpp kenn nañ ma njëkk a jàpp ndax sama patriotisme le 26 lañ ma fekk fii jàpp yenu ma yóbbu muy jour vendredi bi ñuy levé immunité parlementaire Sonko ak kan Fall naar caleçon kilote bu ma soloon lañ ma yóbboo dikk tëral ma kaso 1 mois 10 jours kon man projet boobu dama ko liggéey ba ar fii gëm ko moo tax mais nag candidat bi nga xam ne moom lañu fi indi li tax ma ne mënuma cee jàpp mooy élection locale ku nekk ka gën ci sa gox ngay àndal Sëñ Fallou amul kenn koy ñëw mu ne la lenn luñ dimbalee dëkk ba la leneen ak leneen nekk na ci yoonam nekkul ci yooyu moo tax man te la ma waxoon it comme dama amoon candidat bu ma porté woon ña ma doon jàppale waxuñu ma dara ka ma doon jàppale xëy na moom dem na jàppale ji ko te waxuma ne carrément man kii dama koy jàppale man loolu mun ma caa ànd. da ngaa fas yéene woo Ousmane ci décision bi am biir département Mbacké wa ilaa da ngaa pare ngir dem ci beneen coalition ànd ak moom liggéey. dugguma ci benn liste mais du ma boycotté. waaye ba liste nga fas yéene campagne. loolu moom da ngaa bëgg a woo non loolu moom sama yëfu bopp la moom. non waaye non maam daam. maam daam.
mbir mi da ngay toll foo xam ne da ngay moom sa bopp. waaye jamono jii daa am cër boo xam ne da nga ko bokk ak ay nit ndax ñàkkul ñu nekk ci biir parti Pastef te yaa tax ñu dugg ca. dëgg la bari na. bari na ay li ma liggéey Pastef cellules yoo xam ne yow yaa tax ñu monté fa léegi yow da ngaa bëgg léegi téye sa bopp def nii. wala du ma téye sama bopp lan nga fa séenee def pour mu clair du ma téye sama bopp. nee naa la ñi seetaan lii dañoo war a xam fan nga féete. déedéet loolu toll nañ ci moment bi li ma certifié xam nga man loolu laa gën a yaakaar na xam nga luy sama problème li ma certifié ci kër gi bari na joxaguma ci kenn sama kàddu mais man wóor na ma ne dinaa xool ki gën ci ñoom ma jàppale ko ba mu des Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi moom sama ginnaaw Yewwi Askan Wi am nañ mat gu toll nii xaw ma ñoom ñoo ko def xaw ma dañ koo yëgle fii kenn yëgaluñu ko taxaw ñun teguñu ñu fenn liñ ñu wax mooy le coordonnateur li mu wax ko ci kanamu mbooloo mooy ni ngeen ko yéege laa ko yéege comme Yewwi Askan Wi ñoom loolu lañ ñu lareet ak liggéey bi ñu liggéey lépp fii loolu lañ seq ak ñun man nekkuma fi di leen campagne ñàkk ma noonu fa Yewwi Askan Wi ci ñiy xaar Mame Dame fan lay féete ci lii non lii moom fas yéene woo Ousmane Sonko lii moom li ma la ci wax léegi dinaa la jox ci kanam fan yële ca ginnaaw dina 2 ou 3 ou 4 dinaa la leeral fa mu jëm koo xam ne moom laay jàppale waaw muy lu am solo waaye it bu ñu waxul ci leneen wax ci lii coow li nga dégg ci Benno Bokk Yaakaar lan moo ci sa xalaat tànneef bi nga xamante ne tamit tànn nañ ko kenn ci doomi dëkk bi waaye tam mel na ni kilifa yi ngànkoon parti bi yëpp kenn waxu ci am nga ci xalaat wala amoo ko ci. maanaam kilifa yi nga xam ne ñoo ngànkoon parti bi responsable. bu parti Pastef. non Benno Bokk Yaakaar. waaw Benno Bokk Yaakaar waaw. Benno Bokk Yaakaar. tànneef gi leen président tànnal njiit. nit waaw concerté wu leen ci seen biir. lan nga ciy xalaat. waaw mais loolu tamit dafa indi coow Benno Bokk Yaakaar ndax boo xoolee Fallou Mbacké listam bi waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ci nekk. listam bi mu yor nii. ñenn ci. listu Yewwi Askan Wi waa Pastef nekkuñu ci. waa Benno Bokk Yaakaar a ci ëpp. sëñ Fall joxe na kàddoom moom. ñoo ci ëpp laa wax waaw sëñ Cheikh joxe na kàddoom waaye man gaw ma ne mi ngi ci biir liste bi. non liste moom benn Pastef nekku ci mu daakaar na. waaw non noonu li ma la wax nii loolu noonu la demee xam nga boo xoolee mouvement Madakaw ka fan la bokkoon. ci pouvoir bi voilà ñoom ñoo fa nekk. dugal nañ ci liste bi dugal nañ leen ci liste bi loolu leer na naññi. ñoom ñoo dem jàppale jax Fallou Mbacké parce que li tax mooy Benno Bokk Yaakaar ki mu investir fii neexu leen muy Matar Diop. te olof nag daana wax leen de daana wax naan sa tuba yi noonu boo xëyee gis sab xarit sol ko la mu wax ba jot ci sab der rafetu kon loolu mooy. ay olof laa la wax rek. wax ma ko man sa olof. olof yi leerul loolu ak leer naññi. bu sama benn jigéen toogoon fii xëy na dina dégg yooyu olof waaye man ngir mu leer ci nit ñi daal lan nga bëgg a wax foofu. tey boo xëyoon gis Mame Dame. candidat bi ñu jiital. moom moo waxul lu rafet ci département bi nga bëgg a xoolal ci président. maanaam daal li ma la wax mooy. waa Benno Bokk Yaakaar moom mosuñoo wax ci Pastef lu rafet. suñ demee dem rejoindre Fallou Mbacké mu demee ci turu coalition Yewwi Askan Wi ñoom am na leneen lu nekk ci biir. la nekk ca biir nag ñoom ñoo ko xam seen biir. man daal li ma lay wax mooy que ni nee naa la olof dafa ne. sa tuba yi noonu soo xëyee bis rek gis sab xarit sol ko. la mu wax ba jot ci tuba jooju sa der rafetu fa yow. loolu nag bu ngeen ko xamul man xaw ma ko. am solo. li may waxul moom xam naa ne soxna si xam na ko. tabarkalla waaw moom de moom a féete ci wàllu. waaw Mame Dame dafa mel ni kon li ñu jëm Mame Dame daal dina ci wax fi mu ci féete yan lan nga bëgg a dolli ci waxtaan bi. waaw waxtaan bi li ma ci dolli mooy comme lu jëm ci politique. mooy dafa am loo xam ne ñun dañ ko doon dund démb ak bërki démb di ko bañ. muy dañoo taxaw di dénoncer ni Macky Sall nekke ak politique bi nga xam ne nit da daan liggéey ba dee nit ñëw jël ko. muy li ñuy wax goloot bay baabu dunde man sax soxloo ma ci benn poste. waaye nag rafetoon na commune bu Touba. département bu Mbacké Pastef am fi benn candidat bu bokk ci ñoom mais tey amu fi parce que commune bu Mbacké bee kan fa investir Abdou Karim Fall mouvement am la yor bu dee Touba fii Yewwi Askan Wi ki ñu fi teg bokkul Pastef Sëñ Fallou Mbacké na leer. liste ba nag ba mu génnee gis naa ñu bind Sëñ Fallou Mbacké Pastef te loolu ñoom war nañu ci indi ay leeral parce que bokkul Pastef ñëpp xam nañu bokkul Pastef. Sëñ Fallou Mbacké Pastef. waaw moom lañ bind ci suuf te bokkul Pastef te kenn indiwu ciy leeral li luus dafa bari li luus dafa bari. ndax du kon xalaat ma ci am mooy ndax du
yenn liste yu ci bari dañ koo def ngir tasaare ñenn ñi nga xamante war nañoo mën a gañeel benn bokk yaakaar est-ce que yéen tamit bokku leen tamit ci ñi tey xel ci mbir mi jàpp ne Macky Sall li mu waxoon ne dinaa tas yenn parti yi def ko PDS def ko PS def ko IRD mooy li mu waxoon c'est réduire l'opposition à sa def ko parti réew mi tas ko bu yàggut moom xam nga moom ci loolu mosu jóg ndax wasaarewu leen yéen waa parti patriote yi daf ne woon dinaa réduire opposition bi à sa plus simple expression xam nga li mu waxoon ndax du ko moom moo installé kii di non loolu amul moom loolu moom amul moom mën naa ko wër moom Ousmane Sonko nekkul ci yooyu moom. nuruwut loolu tuuti. déedéet Ousmane moom ne jegewu ko sax loolu kay kenn xalaatu ko Ousmane kay nag moom ku ne xam ne opposant le plus radical. Sëñ Fallou nekkoon candidat PDS élection yi ñu génn. mu nekkaat candidat Yewwi Askan Wi ñu nekk. seen leader mel na moo joxe kàddu ndax ñi mu li ñu jël ndax ku war a jël kàddoom fii kon nekku fi. man de jël kàddoom man daal département daal xamuñ ko. xam nga man daam du sëñ Cheikh Thioro. déedéet waaw léegi nag mooy conférence des leaders fañ ne woon di jël kàddu ña ko fal man xawma leen ñun daal xëy nañu ko bëcc ma laaj la coordinateur sëñ Cheikh Thioro mu ne yëguma ci dara. nii daal lañ ci jotee. muy lu am solo kon mel na ni waxtu waa ngi xaaju jëm ci jeex. comme ni ko. damay léegi comme waxtu waa ngi xaaj damay bëgg am lu ñu leeral. politique dafa yàgg Sénégal. Senghor. ak ki nga xamante ne mooy Mamadou Dia ñoo àndoon créer bloc démocratique sénégalais en 1948. fan la mujj ñu ràkkati ko en 1960 la crise du 17 décembre 1963. ñu tëj Mamadou Dia. Senghor ak Lamine Gueye élection 57 doon noonu la demee Ousmane Sonko nag ànd bu sincère la doon ànd ak ñi muy àndal. ci alliés yi mais olof dafa ne loo yeewu mënoo fekk fi ñu lay wuree. damaa jàpp ne. am na ci ñoo xam ne mën nañoo ñëw chaque jour ci moom wane ne ku ko bëgg lañ te dañ koy yàqal ndax bu ñu demee dans l'histoire politique du Sénégal yi mel noonu yàgg nañ ko fi xam. moom kan Sonko wala Macky Sall non Ousmane Sonko laa wax. waaw parce que nag am na lu mu nekkoon di ca dund ba askan wi yëpp bëggal ko seen bopp ba mu yegsi fii mu yegsi. daa soppi xar kanam non soppiwul xar kanam fa may waxee du soppi xar kanam parce que olof dafa ne la bay doon dundee ba saxub sikkim mën na caa jàpp ba dee. waaw. c'est-à-dire dama ne man. côté Sonko nga wax wala da ngay si sa bopp côté Sonko laay waxee. ci coalition beeg ñoom seen. parce que ku mel ni Khalifa nit ku bëgg. daa bëgg lu ko dolli may doole. moo tax mu ñëw tafu ci ku mel ni Khalifa nit ku bëgg boppam la. man xam naa li ma yaakaar ci moom. waaye compétir pour candidature. ñeneen non Khalifa xam nga moom comme dañuy ay droit civique am daf ko perdre moom mënul doon dara. day ñëw rek soutenir kenn mais li may su ma doon conseillé. yéen daa mel ni mun leen nekk candidat de. mun leen nekk candidat non ñun moom dara mënuñu tee nekk candidat parce que amuñu projet. ndax bu ñu gisee Ousmane Sonko mu taxaw koroog ci péjom bi fële Casamance. mel na du Sonko mi amoon ci kër bi muy yéeg mel na ni dañ ko forcé ne ko nekkal candidat fii ci Casamance. waaw loolu moo xam nga moom peut-être waa Casamance ñoo ko waxtaane rek ndax man loolu man xaw ma ci lu bari vraiment wax dëgg yàlla. parce que waa Casamance tamit comme ni ma ko waxee léegi ni ma amee fulla fii. ni Touba wala waa parti bi. non xam nga Casamance parti bi du Casamance rek la nekk. Casamance la. xam nga ay ñoom ñooy xool candidat ñoo composé lii di parti Pastef. mel na ni bi ñu koy créé sax moo jiitu Ousmane di ñëw ñooñu ndax boo demee waa Casamance ñoo ko tànn daf may xaw a jaar. non waxuma waa Casamance parce que li tax ma yaakaar ne waa Casamance ñoo tànnal seen bopp Ousmane mooy élection locale lañ jëm ay élection mairie la. gox-goxaan la ak élection pour fal ay conseil départemental. sa mairie bi nga dëkk commune boobu. mais yow yéen waa dëkk bi yéenay xool ki ngeen bëgg mu jiite leen même bu dee parti politique ak ku mën doon parti politique ba fa nekk moo naan diw mii lañ bëgg mu jiite ñu te fa la dëkk. xañ na ñoom am nañ ci yaakaar que ne moom bu ñu jiitee lañ bëgg ci Casamance dañu ko defal ñoom ñu tànn ko. waaye gaw ma ne parti ñun loolu Touba ñun dong lañ ko defal loolu moom Touba dong lañ ko defal. weñ seen loxo. waaw jekki tànnal la ku la neex rek. sànni la ko waaw tànnal la ku la neex rek. yoo xam ne yàkkal ko sëñ Fallou. waaw tànnal la ku la neex rek yow doo yëg doo def dara man nag moom loolu dama caa nekkul ndax man xalaat man kenn du ma jënd ci kenn du ma yeew buum di ma diri ku ko bëgg da ngay dem wuti poulailler ginaar man nekkuma ci yooyu kenn du ma ko def di ma tànnal nit moom nit du ma amul Sonko amul ndax man dafa am li ma la wax léegi naa la tëral naa leen kaso lu def naa ko dafa am lu ma ànd ak ñoom. donc ànduma ak ñoom pour loolu tamit li nit ñi di wax naan dañ ay wut place ñun soxlawuñu place. kon man dafa am koo xam ne moom laa porté loon sama combat. bu ci gañe woon xaj na moo koy jariñoo. man jariñoowuma ko.
man li tax ma doon maa ngi dégg booba léegi xaaral ma yegale li tax ma doon ko jàppale mooy dañoo wër askan wi yëpp ne leen ndax d'accord ngeen ci moom ñu ne ñun ñëpp d'accord nañ ci moom ndax yaroom doy nañu sëkk ñun ñu porté ko loolu taxoon ma ànd ak moom. waaye mbiru conseil département du mbirum yaru du mbirum kilifteef mi ngi ci mbirum xam-xam. waaw te jàpp naa ne majeur ci wàllu politique. yow yaa ko koy ëppale. am déet na yaa ko ci jiitu. dëgg la. féetee mag ci côté boobu. dëgg la waaye tamit bu ñu xoolee conseil départemental dafa am lu koy gunge ndax budget rek doyut. ndax 172 millions. matul dara. loolu dafa am ay bailleurs yu koy indi. ñëw war leen mën a renforcer. am ci ay bërëbu liggéeyukaay ci ndaw ñi. am ko ci jigéen ñi. loolu nag boo nee soxloo ma ci cër soxloo ma ci kàddu jarul ngeen dem élection. ndax la war a def loolu tey jii. man laa man man sama bopp waaw ci conseil yi. conseil yi moom bu fekkoon dem na xaj na mun naa bokk ci conseil yi di ko conseiller. di ko wax lu rafet luñ mën a def ci dëkk bi. xelam man koo may mu dem wuti ay bailleurs yu ko gën di jàppale ba muy gën di mën a yaatal. ndax da ngay am rang ministre yaakaar naa. waaw. te aussi di nga mën a am ay privilèges pour mën di génn dox sa yitte yu bopp. da ngay laal 2 millions par weer. di nga mën a voilà jeex na léegi nag di nga loolu nag bu boobaa nag comme yow am na lu ñu la dimbalee di nga mën a dimbalee askan wi nga nekkal. man loolu moo tax ci loolu laa nekkoon rek. ki fi nekkoon ne xanaa kon day dimbale askan wi. kenn mësul dégg kum dimbale. loolu moom xam nga benn affaire dafa am lu am gis nga ñu nekk Dakar dañoo am complexe kilifa fii nga nekk Mbàkke pour ñoom boo ko xasee nekk rek yow loo dogal lool la. te man mii di wax yow Pastef laa bokk sëñ Cheikh Lo Ngabou di sama baay ku ko xamul dégg nga ko mosuma taxaw wane ko parce que damaa ne ci géewu politique. sëñ Cheikh Lo Ngabou menn mooy sama waajur. mi daan wax tekkil mu tekki. maa la ko wax kay moom la yàlla mayoon ba pare mu liggéey ci kër Serigne Touba lu ne sëñ Saliou moom la mujj a liggéey loo jox ko penc mu def fa jumaa ju mag di kilifa bari taalibe lool ñëpp xam ko fii te pourtant ñu bari xamuñu ne man doomam laa te mosuma taxaw ne man kilifa laa ndax damaa ne ci géewu politique mosuma koo doxee. ndax cër bu ma Serigne Touba defal du ma taxaw fenn naan li laa am te ñooñu xamuñu ko ñoom nag lan moo tax ñu am complexe defe ne ku sant Mbàkke yow buñ la fi tegee rek waa Touba am ay xar lan dañ naan Mbàkke la sant ne groupe amu fii Touba duñ ay golo duñ ay xar duñ bétail électoral parce que man sama bopp laa gëm leen kenn ku ci nekk sëriñ boo xamante ne nii tey kilifa nga soo bëggee ñu jox la cërub kilifa ba da ngay toog ci sa ruq nekk ci la Serigne Touba digle woon sa téere mbaa ca daara ja di bay su boobaa li ñu def mooy sëñ bi jox la àddiya su jóot ne la foo ñu yebal ñu dem mais ku dugg ci géewu politique bi ñu ànd ak yow dugg ci géewu politique ñoom dañuy fàtte tuuti ak ay profil diw falu na lii diw falu na lee mos na nekk lii profil bu baax loolu ay waxu caaxaan la Ousmane Sonko ban profil la am ba tax tey jii mu nekk chef de l'opposition amul lan la mos a doon inspecteur impôt et domaine après ci la nekk député première ndomba bu mu njëkk am député la mosul nekk PCA mësul nekk président de l'Assemblée mësul nekk ministre mësul nekk dara kon affaire de profil amul pour affaire de profil tey Ousmane Sonko nit ñi duñ ko jàppale nekk ci ginnaawam ba mu tey mu nekk chef de l'opposition ñaata ñoo fi nekk loo xam ne fan ndomba lu ne falul nañ ko ci Sénégal kon affaire de profil nañ ko bàyyi affaire bu compétence la ak jub ak wax dëgg ak yërëm saw askan ku ca nekk ku nekk wane ko sénégalais yi gëm la bu boobaa ndomba tànk yéen joxe ci réew ma ñu jox la ko mais nañ bàyyi ay waa ji nekkoon na conseil départemental profilam nangal ñun dañoo nekk ci affaire de profil et puis loolu sax benn patriote waru ko wax parce que ñun loolu la ñuy daw parce que loolu la ñuy daw affaire de diw yàgg na ci gouvernement bi ñu yàgg ci gouvernement ñaar Moustapha Niasse amul lu mu fi faluwul nekk na fi directeur cabinet Senghor nekk na fi ministre affaires étrangères nekk na fi ministre d'État nekk na fi lu ne nekk fi premier ministre taxul sénégalais yi wóolu ko kon loolu du profil kon profil amul njëriñ waaye am na poste bu dëgër de ndax bu Macky Sall démission jamono ji moom mooy nekk. waaw parce que moom mooy deuxième personnalité du. waaw mooy nekk président kon am na kon toogaay baax. am na toogaay baax kay waxtaan wi amoon na solo lool. mu mel ni waxtaan nañu ponk yu bëree bëri. waaw waaye nag ku dégg waxtaan wi ak fi ñu ko jeexale mu mel ni li des moo ëpp. waaw li des moo ëpp ndaxte vraiment Sénégal war nañ ci dem ci histoire du Sénégal. waaw waxtaan ci ak nit ñi yee ci xale yi nit ñi am ay valeur waaw incha allah rabbi danañ ci joxe dig daje ñu ñëw ci histoire du Sénégal pour que xale yi xam ne seeni maam yi démb ay valeur lañ amoon xale yi xam ne lii xew tey boo waxee benn baat suba nga génnaat ci mu jaay ngay mën a ànd ak nit ba suba nga xëy jaayi ko loolu ñun ñu xam ne suñu maam yi doon nañ ko daw bu baax a baax doon na am nag ay trahison ñoo xam ne doon nañ ko def ndax loolu mooy continuer ba tey ndax ña doon trahir ci deret la te ba tey am na seeni sët yu fi nekk loolu moom mënul ñàkk pour ñu topp ko képp koo xamante ne nii bëgg nga koo topp nañ ko xaar ci biir Daaru Marnaan TV insha allah rab danañ ci ñëw leeral leen muy site bi nga xamante ne nii moom la Touba taamu moom la Bawol gépp taamu bu ngeen ko fa xaaree di ngeen ko fa. mbokk yi jërë ngeen jëfati ñu am mbégte lool àndoon ak Mame Dame Lo mu doon lu ma bëggoon ci moom ndax it ku dégg lim ñu jot a leeral ci politique waaye tamit méngale ko ak démb mu doon mbégte ci ñun
dafa mel ni kon askan wi bég na comme ni ma béggee kon daal beneen jotaale doon ci biir émission nay leer jërë ngeen jëfati ñuy sant gërëm bépp équipe bala membre ci biir Darou Manane TV la Sen Mouride ñu àndoon ci muy Soxna Lo Abdourahmane ak bépp ñu ngi leen di gërëm di leen sant